kay bisimilah bok maa ngi keneen jóg ay ca bokk jël leen jumaa ji rek ay tuuti rek comme niñ ko karalee nii nga xam ne fii mooy départu Soror bi buntu baa ngi nii fii Moustapha Kane taxaw wetu nday jooram gi mooy buntu Soror bi mu ngo ay ja nañ tàmbalee ci suuf xool buntu bi moo dugg ci jumaa ji nga ñëw nii buntu Soror baa ngi nii yëpp Soror bi kon nag Soror bi ñu jël ci kaw dina bëri ñu tàmbalee ni suuf ma yéeg ànd ak buntu bi ngeen di xool dégg nga dañ koo yóbbu ba ca dal ba ca kaw kaw yi dañ ko yóbbu ba ca dal gis nga ko aussi rek jël ci dara daa bëri gis nga kaw gaa nga demee nga wàcc suuf lépp dañ ko jël dara nga jël fii bisimilah ruq bi li mu jël ci karo gis nga waaw jëm nii buntu Soror baa ngi nii fii bokkul woon escalier yaa ngi ci biir nga ñëw ci ruq bii gis nga ruq fii lii mu jël ci karo yéeme na waaye nag sant yàlla rek wax liggéey bi moo ni demee mu ne su jee bañ a sonn dañoo bëgg mu baax ku bëgg lu baax yaay am lu baax di def lu baax di ko am léegi nag jumaa jaa ngi nii nag fii ci soow bi laa nekk nii fenêtre bi ci soow bi la fenêtre bi ci soow bi la fenêtre bi ci soow bi la fenêtre bi soow la buntu principal baa ngi nii daf nañ koy buntu nii waaye buntu yi tamit ci liggéey bi la bokk bi yëpp ci soowu jumaa ji rek laa leen di wax nii soow bi bu ma neexee wàcc ba ci suuf yéeg ba ci kaw a kaw yëpp dañ ko yóbbu ba ca dal ba ca kaw gis nga ko première fenêtre ngoog deuxième ngi nii ñu ngi nii deuxième Soror baa ngi nii rek may ñëw deuxième Soror baa ngi nii fii may dox nii karole fii karole yëpp sant yàlla gis nga fii daa des ruq buñ karole ko waaye liggéey bi fii lañ ci toll deuxième Soror baa ngi nii buntam a ngi nii karo yu rafet yi nga xam dañ koo defaroon si fépp kaar gis ngeen ko de maa ngi taxaw ci àngalug jumaa ji buntu sow bi ci wetu ndeyjoor gi boobu moom terminé na jeex na gis nga karay suuf gaa ngi nii maa ngi nii koñ jumaa ji ci wetu ndeyjoor gi laa taxaw nii di leen ko wan àngalug jumaa ji moo nekk nii gis ngeen ko ma jël ko nag jàkkaarloog penku bi fii neex naa xool alhamdulilah rabbil alamin am solo a ngi fi liggéey bu rëy bu sa wecc kaar a ngi fi fii moom gis nga ko day dem ba ca dal ba première fenêtre ci kaw mooy brouon bale nga wàcc ci bi ci suuf mi ngi nii nga wut si 5 rangs yi ci suuf mi ngi nii léegi gis ngeen angle moom taxawee maa ngay diir ca penku ba gis ngeen couloir baa ngi nii defar nañ ko ba mu rafet waaye xoolal wet yi kaar ni mu rafete macha allah waaye yal nañ ko julleeg jàmm waaye fekk fi ñëpp waaye ci jàmm barkeb Cheikh Ahmadou Khadim bii mooy couloir bi nga xam ne bu jumaa ji feesee fii la ñuy tàmbali ba mu fees nag fii suuf fii la ñuy tàmbali toog fi ba mu fees yàlla nag maa ngi jëkkaarloo penku bi saa wetu ndeyjoor gii mooy yokk jumaa ji nañ ko ni mu rafete kaar xaaral ma jëlee ko ba xam ni waaw maa ngi ciy dem dëgg neex naa xool kaar tabarkalla masha Allah yóbbu ko ba ca kaw nag ànd ak moom ca dal ba lii nag mooy li ñu war a def plafonnier bii la ñu war a décorer ba mu rafet nag couloir bi ngeen seen ca kaw côté ndeyjoor bii karo yegg na ca côté càmmoñ bii karo yegg na ca kaw léegi nag fii la ñu war a décorer birig yooyu ngeen seen mooy urdu yi moom la ñu war a def décoration nag comme ñëw ba ci karo yi mu taxaloo karo yi mu ñëwet gi taxaloo karo yi dañ ko bëgg a def décoration dàqul Daaru Minam it bëgg nañ mu mel ne Daaru Minam kon nañ wàccaa xool penku bi gaa yi jumaa jàngoog de rafet na te ñëpp ñaan ñu fekke ko ci jàmm barke salaatu wasalaam gis ngeen ko fii am na solo buntu bi ci digg baa ngi nii jàkkaarloo moom nii cadre yaa ngi nii buntu yaa ngi nii couloir bi moom daa neexalal ay mokkel lool di julli tabarkalla
xaaral ma ñamal leen ci biir tuuti biir gi nag dañ ko baleegul moo tax sawaruma koo karole waaye première photo buñ karole ngi ma wan leen ko photo bi dañ koo karole gis ngeen ni mu rafet a kaar booy yéeg ma départ ci photo bi nga ànd ak moom di yéeg bu fii karo yi yem bu karo yi yemee nag la ja des dañ koy décorer mu taqaloo karo yi wuti ca kaw gis nga ko fii nag xubba baa ngi nii nag fii nag buñ ko defee décoration yoo xam ne bu rafet la gis nga ko xubba bi buñ ko defee décoration ko wut suñ lampe million tak ko ci mu wàcc jëm si suuf booba alhamdulilah rabbil alamin Moustapha Kane day nga ne xool yéemu na ci liggéey waaye nag alhamdulilah lépp daal ginnaaw ñoo ko dog woon bëgg nañ jumaa ji rafet yàlla may nañu ko nañ ko yeggale ci jàmm julli ko ci jàmm alhamdulilah rabbil alamin di daal macha allah di daal jumaa jaa ngi nii gars yi di daal ñaan daal yàlla defaloon na ko xaaral ma tàmbalee ci buntu bi ànd ak liggéey bi sama wetu ndeyjoor ngeen xool ko bisimilah fii ci Moustapha Kane fi laay tàmbalee dama bëgg a wëri ba lépp si waat fi moom ay ca mu ngoog bisimilah maa ngi jëm sama wetu ndeyjoor di xool gis ngeen ko fenêtre yaa ngi noonu foofu la karo yi yem karo yi dañ ko yóbbu lu mat 3 mètres jëm 4 mètres ci kaw nii gis ngeen ko alhamdulilah maa ngi ñëw maa ngi wër maa ngi dem beneen potango poto bii karole guñ ko waaye poto bii karole nañ ko gis nga ko kon bii ñu karole ak bii ñu karole wut jamono kon karo yi am na solo ay ca ñu dem bismillah nga bunt yi ñu noonu ñu wéer bii la karo yi jaar bii rek boo ko tàmbalee ci suuf xool ko jëm ca kaw 4 mètres war na koo mat wala 4 mètres 50 kon karo yi dana jël lu bëree bëri nañ ko bàyyi xel ni noppeegunu waaye suñu xel dala nin bu ñu yàlla yóbboo nag ba ñu yegg ca fa nga xam ne nag fa la ñu jullee dañoo ba léegi suuf gi kat baal leen ma suuf gi moo tax dina ko wane bu baax waaye fii tàmbalee sama càmmoñ jëm ci sama ndeyjoor fi la yilimaan ji di lal nga kaw ga nam rafete nga xam ne foofu boo fa defee am ñam ca kaw di fa denc ay téere ak xasida boobaa dana neex lool dana rafet barka waaye ca kaw na le fi tolloog 3 mètres wuti ca kaw ca bala panaas bu ñu yàlla yóbbu ba nga xam ne décor nañ ko buñ fa defaree aluminium yu rafet teg fa ay téere boobaa dana rafet lool macha allah fii nag bu ñu yàlla yóbboo ñu yegg tamit fi la ñu teg minbar bi nga xam ne kii xubba fi lay taxaw fii nii buñ ci yeggee fi la ñu defar seet boo xam ne kii xutba fi lay toog ak décoration ci kanam suñu tegi micro ak yëpp kon nag fi yilimaan di taxaw nii kon nag wóori naa jël si waat naa waxoon naa damay yéeg ba jël si waat ci Moustapha Kane taxaw kon nag ma gaawal liggéey yaa ngoo gaayo xool leen jumaa ji bu baax te wut ci li ngeen ci jàngat nga xam ni xaalis képp lañ soxla bu bëree bëri moo ci mën a génnee takkuwaat pasteefuwaat moo ñu ciy mën a génnee gaa yi liggéeyu jumaa jàngoo alhamdulilah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim yàlla na yàlla def képp koo xam ne dugal nga ci sa dërëm yàlla may la nga fekke buñ koy julli ci jàmm jumaa ji yegg ba nga xam ne buñ koy julli di ko immigré ci la lay fekk ci biir dëkk bi bu fekkee bëgg nga ko bu fekkee tam fa nga bëgg mu fekk la fay tam yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal waaye buñ ko jëlee na fekk képp ku dugal sa dërëm yàlla may la ngay dund dégg ko am ci mbégte assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh jërë ngeen jëf Wasilatu Rahim jërë ngeen jëf bokki Kaneen Diop askanu Kaneen Diop bépp ñoo ngi leen di woo ci liggéey bii mu liggéey bu am solo muy jumaay Kaneen Diop assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh penku baa ngoog jërë ngeen jëf